mais bu doon Sénégal ab réew dëgg la. Sénégal bu doon ab réew dëgg la. Aly Ngouille Ndiaye lu toog fii dinaan ay élection la jëm. lu tax Aly Ngouille Ndiaye ba mu defee un faux rapport wax ne Petro-Tim moo mel nii moo mel naa moo mel nële ba tax Sénégal jox ko pétrole ba alors qu'il s'est révélé que Petro-Tim boobu mu ñu doon wax ne nii la mel ak nële la mel melu ci nenn mais boobu la ko état wu Sénégal waroon na topp. loolu le premier ministre Abdou Mbaye wax wala loolu moo am. mais Abdou Mbaye loolu la wax gis nañu rapport bi. D'accord. mais mu wax ci lu ne rapport de présentation bi on l'a vu. un faux rapport boo xam ne Aly Ngouille Ndiaye moo ko def. léegi suñu pétrole bi naax saay noonu maa ngi naan Aliou Sall daf koo naan mais bu dee daf koo naan Aly Ngouille Ndiaye ko xelil donc kooku moo mën a ñëw tey jii nii quelque temps après ñu ñëw ñu ne il est blanc comme neige xam nga àndoon na ak président pour un projet de société dem na ba gisatul loolu léegi day teg candidat te li ma wax ci Aly Ngouille Ndiaye c'est aussi valable pour ay Amadou Ba ay Mame Boye Diao li topp Karim Wade CREI yi mais topp na ñooñu li topp Karim Wade CREI yi topp na Amadou Ba topp na Mame Boye Diao parce que mun nañ leen a joxoñ ne leen kër yi kaay leen wax ñu foo leen ko jëlee en tant lu ngeen def ba am ko en tant que fonctionnaire mais malheureusement Sénégal nekk du état kenn moo fi nekk président de la République di def lu ko neex oui la preuve mooy li xew ak DGE très bien léegi Mame Birame lan moo tax état boobu ngay wax ne moom moo kenn moo fi nekk def lu ko neex lan moo tax depuis 2021 sinon depuis 2019 ba léegi mu dépenser autant d'énergie autant de temps autant d'argent pour que Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 lan moo ko expliquer. sa popularité Aly Ngouille Ndiaye su génnee fii wër ci mbedd yi kenn du ko topp wala ñii ñoo koy topp Ousmane Sonko su génnee jeunes yi topp ko ñun loolu la ñu gis en tant que journaliste. C'est une réalité boo xamante ne te en plus de ça les résultats des élections de 2017 à maintenant dynamique Ousmane Sonko day yéeg alors que dynamique pouvoir bi day wàcc li may wax ni c'est des chiffres li may wax ni c'est des chiffres. 2017 Ousmane Sonko bu muy nekk candidat. bi muy nekk candidat élection député yi. pour mu nekk député plus fort reste la jàlle. oui 2019 ba sa topp. il a rassemblé plus de 7000 près de 700 000 voix. loolu c'est des faits. élection yii passé soo dajalee Yewwi Askan Wi ak Wallu li ñu am. 1 million ëpp na 1 million et quelques voix. Benno Bokk Yaakaar pendant ce temps. élection yi passé amuñ sax 50% des électeurs. loolu c'est des chiffres. 46%. donc ñoom mais leer na leen ni. suñu yëkkatee ab dossier te lii juge Sabassy Faye jël fële à Ziguinchor ñu ne duñ ko appliquer. mais loolu day ñëw wone ne daaw ak daaw jéeg bi ñu fi nekkee dinaan ñu Ousmane Sonko na wuyu ji yoon dafa war a wuyu ji yoon. dafa respecter institution yi. waaw force dañ koy wax restera à la loi. mais mango force restera à la loi mais tey ab décision ñu jël ko mu leer nañu ci bopp Sénégal yëpp ñu ne duñ ko appliquer ça veut dire que démb ak barki démb ba ñuy wax naan nañu respecter la justice dañ doon sóob. d'accord léegi une dernière question avant ma nañu Pape Sall mu jeexal est-ce que Ousmane Sonko dafa représenter un danger pour le Sénégal wala un danger pour les tenants actuels du pouvoir wala un danger pour les intérêts du Sénégal wala boog des intérêts je ne sais pas ba tax ñu sikki mu ne il n'est pas question muy nekk président Sénégal. xam nga président Macky Sall. yaakaar naa ne ci ñi gën a ndaw ci ñu bëgg a téye Ousmane Sonko la bokk. ce n'est pas par hasard ce n'est pas par hasard. ñu ne Niger coup d'état am na fa le 26 rek le 31 ñu këfti rek dugal ko ci kaso bi. pour man tout ça est lié wax naa ay ñoo xamante ne nii samay jege ñaane leen may leen Sénégal soo fi bëggee nekk président. balaa ngay nekk président bul wax ne tu es contre la France. parce que soo ko defee. France dina teg ay pexem ba doo mas a nekk président on l'a vu ailleurs en Afrique. donc tey jii nii Macky Sall moo gën a ndaw ci ñi bëgg Ousmane Sonko du accéder au pouvoir parce que dès l'instant que nga ne franc CFA dañ ko fiy dindi. dès l'instant que nga ne il n'est pas question que sunu ressources naturelles yi mais xoolal ñu ne la en 2020 Sénégal génnee na 16 tonnes d'or buy jar plus de 500 nangami milliards poussière rek lañ ci seen gisuñu ci leneen kenn xamul fan la or boobu jaar te c'est depuis des années c'est comme ça que ça se passe yow boo ñëwee nga ne léegi comme ce qui se passe au Mali. français yi nañu dem fële toppatoo ci seen dëkk ñun Sénégal dañoo bëgg mu indépendant ressources yi nga xamante ne nii ñu ngi fiy génn il faut que mu jëriñ suñu population parce que loolu su amoon mais
tubaab bi ñooy jël gaal di ñëw fii tubaab bi ñooy jël gaal di ñëw fii mais c'est parce que suñu ressources yi dañ koy jël taxañ ko yóbbul ko tubaab bi ñoom ñu def ci ay richesse tabax ci seen i gratte-ciel tabax ci lu ne ñun ñu nekk dans la pauvreté mais looloo tax ndaw ñi di dem di topp or bi. très bien loolu tax aussi